Sëñ Tuubaa nag wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaa mu dikk di jëlaali maliki masalan lekk gi ngay lekk ci yoon wi mooy tudd yàlla. murid waxtu wu ne daa war tudd yàlla fu mu ne tudd yàlla mooy li dundal sa ruu mooy li koy jox ñam yu mu soxla li fekk yaa ngi tudd yàlla rek sa xol mi ngi dund ci ay leer yi suñu borom yoo xam ni doo yëg dund gam ciy dund waaye moom mi ngi lekk di suur. wa xayru zaadihi tuqaa masalan tudd yàlla googu it foo ko bàyyee rek masalan li fekk yaa ngi tudd yàlla seytaane ngi daw seytaane ngi daw maanaam seytaane moom ñi mu wut baatut suñu borom tabaaraka wa taala waaye nag am nay ful lay foo noppee mu del si ba keroog sa xol di am kaaraange loo xam ne ñi meetu koo jege dafa am ñoo xam ne seytaan ñi mu leen ni yonente bi waxoon ne Seydina Omar ibnul Xataab mbedd mu jaar seytaane mbedd moom du fa jaar de meneen mbedd lay wari moo tax kon sëñ bi ne yow sag lekk murid gi na nekk saxoo tudd yàlla dawaa mu dikri jëli daal ma rek tudd yàlla keroog waxtaan nañ ci lu yàgg ci jataay bi weesu moo tax jëru ma koy fetliwaat waaye jàng alxuraan mooy la ca jiitu ndax sëñ bi da wax ne wa afdalu dikri kitaabullahi ginnaaw bu jàng alxuraan weesoo xeeti tudd yàlla yëpp wax naa ne jàng xasida boole na ko ndax istighfar muy jéggalu yàlla mi ngi ci jàng xasida am na xasida yoo xam ne sax jéggalu yàlla kese la ni ko noonu julli ci yonte bi nga xam ne moom dara ëpp ko solo ci xeet tudd yàlla yi mën naa ne daanaka dara gënu ko cee màgg dara ëpp ko jeexit ju muy def ci xol maanaam vitamine yi nga xam ne mooy dundal xol dara ëpp moo ko ci ëpp daanaka kooku it jàng xasida loolu la feesal waaye li ëpp ci xasida yi julli ci yonte bi sëñ Tuubaa daa wax ne salaatu sitta bi mat xi sitta taatihi batta maati say moom at mi yëpp da ko xaajal ñaari xaaj juróom benn weer yi da koy tagg yonente bi juróom benn weer yi muy julli ci moom te tagg yonente bi foo ko fekk day fees dell ak tudd yàlla ndax sëñ Tuubaa du tudd yonente bi te waxut te jullut ci moom loolu boo gisee xasida yi fu mu ko tuddee balaa jàll dana julli ci moom ay bayit yu bari bari doog a jàll nag wax la mu bëgg a wax moom loolu da ko jaayantoon daa bokkut ci mu jaayante mooy du tudd yonente bi te jullut ci moom lii xew léegi nga xam ne suñu classe bi boo bind ba mu yàgg boo defee seen naama def ak saat ñenn ñi def salaam kenn xamul mooy la sallallahu alayhi wa sallam nu ko war a bind ba mat ñu nga sëñ Tuubaa loolu mosu ko def ci mbindam moo tax bu dee lu mel ne laa ilaha illallah loolu moom moo fees xasida yi moom sëñ Tuubaa daa wax ne ila tawali fi yaqudu lahu asrara laa ilaha illallah ila tawali fi yaqudu lahu anwaara laa ilaha illallah ila tawali fi yaqudu lahu irshada laa ilaha illallah ila tawali fi yaqudu lahu shafaa laa ilaha illallah parce que mboolem yi nekk ci laa ilaha illallah ci xeetu secret ak ay leer ak cellte gi muy def ci nit ak setaay bi muy def ci nit ak jubbanti gi muy jubbanti nit teg ko ci yoonu wi nga xam ne moo jëm ca dëkk ba yooyu yëpp ne na mi yàlla defal na ko ci taalifam yi taalif Sëñ Tuubaa nag danaa wax ne maanaam ñaari xaaj la am na yoo xam ne xam-xam la nga xam ne moom mi ngi mel ne bu doon ab oto nga ne mooy lampe bi nga xam ne mooy leeral yoon am na yoo xam ne nag tudd yàlla la mooy yi ñuy jàng ni nga xam ne moom gaasuwaal la buy tax nga mën a dox bu fekkee da ngaa gaasuwaal di dox ci lëndëm te amoy làmp mën ngaa dugg ci kàmb moo tax téere xam-xam yi yooyu ci xasida yi la bokk moo tax nit ki itam murit bi li mu war a jëkke mooy jàng téere yi sëñ bi bind ci xam-xam te bañ caa juyoo ak moom ci genn anam nag lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko bul ko def lépp lu mu wax nga ànd ci ak moom masalan boo bëggee àgg ak jàmm ca dëkk ba noonu ngay def waaye Sëñ Tuubaa bu waxee li nga def safaan ba wala nga def maanaam nekk fële loolu ilaa mu din doo dem kon ci gàttal loolu mooy lekk ki suñ wax na itam ne yóbbal bi nga yor nga xam ne moom toujours ci ngay xewloo mooy at tuqaawal faqru maanaam ak ragal yàlla ak bàyyi xel yàlla ci lépp maanaam ragal yàlla murit day ragal yàlla dëgg-dëgg ni muy ragal yàlla mooy lu mu wéet moo xam moom kese mu nekk ak mu nekk ak àdduna sépp maanaam daraam du soppi ko biiram ak biteem day nuroo day dëggu ci léppam ay waxam day dëggu jëfam dëggu ay mbiram léppam dëggu lu muy defit yàlla tax idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahman maanaam murid ngërëmul yàlla rek lay sàkku ci lépp moo tax waxtu wu ne ak dëggu lay ak bàyyi xel yàlla ci lay ne loolu mooy ab yóbbalam bi nga xam ne li féeg mi ngi ànd ak moom du tumuranke ci yoon wi waxtu wu ne itam day amee ak ñàkk al faqru jubluñ ci ñàkk alali àdduna ji liñ julu mooy yëg aajowoo gi nga aajowoo suñu borom tabaaraka wa taala loolu lañ jublu ci
ak faqru mooy yow loo mën a amit nga yëg ne yow da nga aajowoo yàlla ndax waxtu wu ne rek li nga yor lépp yàlla mën na ko nangu waxtu wu ne mën na ko nangu keroog ba nga gën a bari alal keroog nga gën a aajowoo yàlla keroog bi nga gën a bare kàttan gi nga keroog bi nga gën a bare kàttanu yaram keroog nga gën a aajowoo yàlla keroog bi nga gën a bare xam-xam keroog nga gën a aajowoo yàlla ndax xam-xam bi masalan yow da nga ko denc sa bopp waaye xamu fu mu fi nekk mën nga xëy suba bëgg koo delloo si bëgg koo fàttali ko rek mu réer la alal jii nga yor fi ne benn seconde bu ne mën na cee dem da ngay gis ko yor xaalis benn bis mu xëy suba fayit mu ne fayit mu jekkee yorutul dara maanaam kattanu yaram it waxtu wu ne mën na la ngay gis koo xam ne day nekk ci digg kattanam jekki-jekki benn feebar daaneel ko mu jóge ca lompañ ilaa mu din dootu jóge dootu mën a yëngal ti daal parce que moo tax kattan yi nekk ci nit ki yëpp yàlla ko koy jox seconde par seconde wala lu gën a néew sax par seconde nit ki nga xam ne yow booy nelaw da ngay tëdd rek jaaxaan gëmm say bët di xaar xéewalug nelaw ba keroog ngay jekkee yëg ne nekkatoo fi ba noppalu yëg ne dellusiwaat nga ni mu la yónnee nelaw noonu la lay yónnee yi ci des yëpp loolu daa mel ni waxtaan nañ ko fi ay yoon kon ñàkk googu nag yëg ne yow da nga aajowa yàlla kooku sëñ bi nee na mooy yóbbalu ab murit maanaam booy dox ci yoonu ak taalibe bi yow waxtu wu ne loo mën a amit bul jàpp ne am nga dara mooy ab taalibe bi day fàtte boppam maanaam ab taalibe bi du gis dara ci boppam mën naa yor àdduna li ci biiram waaye du ko gis loolu lañ jublu amma silaahu faqul sayfu wara maanaam ngànnaay li nga xam ne nag moom nga waree toujours ci yoon wi mooy ngànnaayul jees yi sàmm mooy lépp lu lënt nga ne ko fa ñukk maanaam waxuma lu xaraam ak lu kii sëñ Tuubaa daa wax ne moom képp ko aju ci man wax na ko ci bayit yi wax ne wasaytukum yaa man taallaqu biya li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabah masalan lépp lu xaraam waaleykum salaam nekk fa ñukk lu ñu sib noonu lu lënd nag yi nga xam ne da ngay nattable ndax baax na ak baaxut yooyu nag fa ak sàmm fa lay feeñe mooy yooyu nag moom it nga lépp looy nattable baax na ak baaxut dagan na ak daganut nekk fa ñukk rek maanaam bàyyi gi ngay bàyyi mboolem yi nga xam ne dafa da ngay xelale ay ñaar ak mu xaw a lënt yooyu bàyyi gi nga koy bàyyi loolu sëñ bi nee na mooy jësi ji nga xam ne ci ngay doge mboolem lu la nar a gàllankoor ci dox bi